salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi loolu ñu ngi baax di ziara di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi Fatou Manane TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko doon bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. ñaan gi ñaan gu am solo la goo xam ne yonent bi da koy daa ñaane lu bari nga xam ne jataay bu mu toog rek néewaana mu toog ci ab jataay ba jug daal te waxu ko ab jurit war na koy bari lool. allahumma aqsim lana min xashyatika ma taxulu bihi baynana wa bayna maasik mooy suñu boroom na nga nu sedde ci ragal la loo xam ne danga ca doxe sunu digganteeg ñu lay moy na nga ñu sedd daal defal ñu ak ragal goo xam dal na koy ragal ba ragal googu dana dox sunu diggante ak di la moy. wa min taatika ma tuballighuna bihi jannatak nga sedd ñu it ci ak jaamu yàlla ci nangu laa jaamu nangu laa topp goo xam ne danga ñu ca jotale aljanna xéewalu ko aljanna ja. wa min al yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaiba dunya nga defal ñu it ak kóolute yaqiin ju wér joo xam ne danañ xam mën a dund mujjug mbir yi mooy adduna na mu ñàkke solo ak bu ëllëgee suñ borom xéewal yi muy faye ak ya ci topp ci ay safaan. yaqiin yooyu boo nu ko defalee dana tax musiba yi adduna yi woyof ci nun xam nga bu la yàlla dee teg musiba yi adduna nga xam ne moom adduna yàggut léegi nga jóge fi ak xeewal topp ca muy xeewal gu sax dàkk dana tax kon musiba yooyu dana woyof ci yow. yaqin googu nag daa jafe waaye daa bokk ci ñaan gi kon nga ñaan yàlla defal la ko nga wax allahumma matti'na bi asma'ina wa absaarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu waarisa minna suñ borom li fekk yaa ngi ñuy dund ci kaw suuf rek na nga nu defal suñuy nopp suñu dégg dara bañ caa sikk suñuy gis bët yi dara bañ caa sikk suñu kàttan daal suñu doole bu ca dara wàññi ko nañu ko dundaale ba faatuwaale ko rek yooyu yëpp dara bañ caa manqué te nga defal ko it ñañuy doon suñu ginnaaw waj'alhu waarisa minna mooy suñu njaboot. wajal sa'rana ala man zalamana képp koo xam ne daa jug fële di ñu tooñ ëpp nu dool di ñu tooñ na nga nu fayul rek féeteel nu fa moom di nu fayul fegal daaw ayam. wansurna ala man haadana képp koo xam ne dañoo noonu dañu lorit na nga nu dimbali ci moom ba du nu mën a lor. wala tajal musibatana fi diinina loolu mat a ñaan la. loolu mooy sunu boroom musiba yi nga ñuy teg yàlla ba mu dal sunu diine xam nga musiba mu dal ci sa adduna mu gën a woyof musiba mu dal ci diine ndax bu dee musiba mu dal ci adduna dangay xam ne adduna yàggut balaa yàgg nga jóge fi bu la yàlla defalee ak texe nag nga àgg ci xéewal goo xam day sax dàkk boo génnee adduna rek musiba yee jeex tàkk. léegi nag musiba yi su fekkee moom suñu borom sa diine la ko teg mu dal sa diine loolu moom mën na laa xañ àllaaxira mën na laa xañ xéwalu àllaaxira ak texee di sababu ja moo tax muy gën a metti moo tax kon muy ñaan ne suñu borom yàlla boo nu teg musiba ci suñu diine. wala taj'ali dunya akbara hammina wala mablagha hilmina wala ghayata raghbatina suñu borom de bul def àdduna rek moom suñu yitte ji gën a kawe nga xam ne àdduna rek a ñu tax a jóg suñuy yëngatu suñuy dal loo man di nekk rek àdduna nga ciy xalaat àdduna moo nekk sa xel ci sa waxtu yépp sa xam-xam bi yépp ci àdduna la yam sa xemam teef yépp ci àdduna la yam yitte àllaaxira bëggoo ci dara xalaatoo ci dara loolu yàlla boo def àdduna mel noonu ci suñuy xol ak suñuy xel. wala tusallit alayna man laa yarhamuna mooy suñu borom yàlla boo nu xiirtal suñu kaw njiit loo xam ne yërëmunu njiit loo xam ne duñu yërëm
du seeti yàlla ci la muy def ñun ñi mu yilif lu ko neex mu teg na ko ci xeetu loraange njiit lu mel noonu yàlla boo ko xiirtal ci noonu mu jiitanu. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi di sàkk ci yow bu dee gën nga jël seen bi dafa mën naa di nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñëpp ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.